wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi seydina muhammadin wa sallallahu wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baalu àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla sàkku ci yéen jàmm di ko ñaan ci yéen tamit di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen njaboot waaye di ñaanal tamit ñu caabi fii te ginnaaw yàlla dellu si leen ci seen njaboot. tey ñu ñëwoon ci seen émission laayante biir ci seen rajo Oxy7 TV laayante biir nag ñu mëntee waxtaan ci lépp mu nekk waxtaan boo xam ne c'est ouvert à tout le monde. tey nag ñu indi leen thème ci biir thème yi tey jii ñu fas yéene waxtaanee jigéen. kan mooy jigéen? jigéen tey buñ ko doon firi mu nekk saag boo xam ne ku ci nekk mën nga cee jariñoo. jigéen nekk kan? jigéen nekk doom yi, jigéen nekk waajur yi, jigéen nekk soxna yi, waaye jigéen nekk tante yi. tey bu ñu jëlee exemple ci suñu yaay yi, kan mooy yaay? yaay nekk nit koo xam ne moo ñu ëmb juróom-ñeenti weer benn bés xaw koo rey donte ne metti woon na lool waaye tey bu doom ji juddoo lu muy njëkk a wax ana sama doom, indil leen ma sama doom. mu fàtte bépp mettit boo xam ne amoon na ko ndax mbégte doom jooju muy am. kooku mooy kan? kooku mooy suñu yaay. yaay jooju di la nàmpal, di la tette, di la yar, di la aar, di ñaan yàlla nga màgg gudd fan dem ba tekki dem ba réussir. kooku mooy jigéen. waaye tamit bu ñu ñëwaatee jigéen mooy kan? jigéen mooy soxna yi. soxna si nga xam ne mooy taxaw borom këram. soxna si nga xam ne mooy yar njaboot gi. soxna si nga xam ne mooy des ci biir kër gi. waaye soxna si nga xam ne mooy dem marché ndugg ji ñëw togg yàqal la nga lekk. kon macha allah jigéen ñi. tey kan mooy jigéen? jigéen mooy kan tamit? tey jii bu ñu xoolee suñu nitu diine yi nga xam ne ñu ngi leen di sagoo di leen bëggee ku ci mel ni Maam Borom Tuuba, ku ci mel ni Seydil Hadji Malick, ku ci mel ni Maam Baye Niass, ku ci mel ni Maam Limaamu Laay, ku ci mel ni tey ñooñu noonu ñu leen di sagoo di leen bëggee. ñan ñoo leen jur? jigéen yu sell yooyu ñuy wax soxna Maam Jaara Buso, waaye ñuy wax soxna Rokhaya Njaay, di wax soxna Asu Jàngaar. nekk jigéen yooyu nga xam ne jur nañ fi tey ñoo xam ne tey fu ñu toll ñu leen di sagoo, fu ñu toll ñu ngi ñaan ci yàlla taas ñu ci seeni barke. macha allah. kan mooy jigéen? kon tey li ñu mën a wax ci jigéen bari na lool. jigéen tey lu mu bëgg mu defaru waaye lu mu bëgg mu yàqu. ndax bu ñu xoolee suñu sang bi ba mu demee ci montagne Hira di médité wu ñëw naan soxna Khadija sang ma dama liw, dama liw. tey soxna Khadija ba mu bëggee xam lan moo dal suñu sang boobu def ay pexeem ba xam ne Jibril kat moo feeñu woon suñu yonent boobu. kon defe naa jigéen tey ji lu mu bëgg a xam ko. waaye tamit bu ñu xoolee tamit yonent yàlla Yuusufa ba muy dugg prison jigéen moo ko tuumaal. kon ñuy wax ne pexe jigéen tey bu ñu ñëwee ku taxaw ne jigéen mën naa mucc ci moom wala pexe jigéen mënuloo ma dara, dama naan kon dalaa jékkoo. waaye jigéen bu la jékkoo rek lu mu bëgg a am dina ko am. waaye tamit comme niñ koy waxee jëmm joo gis mu réussir, jëmm joo gis mu tedd, dëkk boo gis mu réussir. boo xoolee ka ko doxal yépp boo gëstoo gis nga jigéen ci ginnaawam.
li Sëriñ Mansour Sy Djamil di wax jigéen mooy kirij ci biir oto te defe naa kirij ku ko xam-xam ne budul moom oto ba du daw. xoola taxawaayu jigéen tey bu ñu xoolee jigéen bokk na ci ñi njëkk a gëm lislaam muy suñu yaay Hadija moom bokk na ci ñi njëkk a gëm rasulillahi bokk ak moom ci xeex boobu. kon macha allah jigéen tey jii jigéen nekk royukaay jigéen di taxaw borom këram ci côté bi bépp ci fànn yépp tey jigéen rek moo mën a taxaw am sañ-sañu ne man ñeme naa fee jur wàllu jigéen rek moo ko sañ waaye kat jigéen ji nga xam ne day tere boppam borom këram di teg naqar borom këram di sonal borom këram kooku taxul may wax ndax kooku kat jigéen juy def loolu non seulement malaayka yi dañ lay rëbb waaye wàlli yooyu sax dañ lay daw. exemple soxna si borom këram dafa wàcc mu tegal ko reer bi ba mu ko tegalee reer bi borom kër ba commencé lekk borom kër baa ngi sonn lool jóge liggéey sonn mu ñëw tegal ko pour mu lekk naka la commencé lekk rek mu indil ko facture bi na ko nijaay facture baa ngi nii toogaa tuuti na ko ah nijaay ration bi jeex na toogaa na ko ah nijaay doom ji de dama ko yóbbuwoon hôpital ordonnance baa ngi nii mu tourné waat na ko nijaay doo reer sëñ bi na ko suur naa ndax lan coono ga mu yendoo ñëw soxna si ak yamu ko fa fekk yépp. kon ñuy wax ne ni jigéen lu mu bëgg mu defaru waaye lu mu bëgg mu yàqu tey Mbay Si Abdou maa ngi déglu benn waxtaanam muy expliquer naan jigéen lu mu bëgg mu defaru lu mu bëgg mu tas ndax bu jigéen mënee dem marché boole ay xeet yu bokkul muy lan ndugg karoot ndugg ñambi ndugg suu ndugg kaani nee na ndugg xeet yooyu yépp benn bokk ci tey mu dem kër ga boole leen ci benn cin togg leen ba mu neex yàq ko ñëpp barkeelu ci nee na xeet yooyu mu boole yëpp kon jigéen bu nekkee ci kër ga bu tasee moom la neex waaye kër ga bu neexee kon moom la kon defe naa jigéen royukaay la jigéen sat la jigéen lu mu bëgg defaru mu defaru suñuy wayjur yi boo xoolee seen taxawaay ak suñuy wayjur yu góor yi defe naa jamono ji léegi soppeeku boo xam ne jigéen ji xale góor yi sax léegi boo koo ci wax soxna sax mu ne la yii damay bàyyi ko ci kanam ndax lan soppeeku bi ñu soppeeku te jigéen moo nekk koo xam ne ndeysaan macha allah dañoo am valeur boo xam ne am puissance boo xam ne suñu borom may nañu ko mais lan moo tax ñun duñu exploité loolu lan moo tax ñun ñuy yàq suñu bopp lan moo tax ñun ñuy nangu ku ñuy foowee lan moo tax ñun waruñoo mën a wane suñu bopp ne suñu borom kat am na cër boo xam ne def na ko ci ñun. tey jii boo demee ci bërëbu liggéeyukaay yi jigéen yaa ngi fa bu njëkkaan jamono avant jigéen daawul génn jigéen danaan toog ci kër yi sàmm njaboot gi uuf njaboot gi sëyal borom këram macha allah mais léegi jamono ni muy doxee dem na ba jigéen ñi boo demee ci marché yi yaa ngi leen fay fekk ñuy jaay nga dem ci bureau yi ñu ngi fa nga dem ci télé yi ñu ngi fa bépp bërëbu liggéeyukaay boo demee danga fay fekk jigéen loolu nag taxul ñu naan dañoo bon waaye kër goo gis mu naat lool jigéen ñaa ngi fay dugal seen loxo jigéen bu dimbaliwul borom këram mu ngi dimbali waaye juróom kon defe naa jigéen lépp lu ñu mënti wax ci moom lépp lu ñuy wax ci moom rek lu dul macha allah rek am ñu lenn lu ñuy wax ci moom jigéen dina def dara nga xam ne dafa bon fekk bon coono mën na ko cee dugal wala bëgg jàppale borom këram wala waajuram wala njabootam mën na kaa dugal ci yenn yi waaye benn jigéen bon ndax jigéen lu baax rek moo ko defar kon kooku mënul bon. mbokk yi lii kat moo nekkoon seen émission laayante biir fii ci seen télévision Oxy 7 TV ñu ngi leen di dig daje ba suba
incha allah ci beneen émission waaye ci beneen thème si biir tamit asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.